ak yàgg moom lañ koy ñaanal sëñ Modou Mbacké moom Serigne Saliou ak yàgg fa la wér di ko ñaanal Serigne Saliou ci ndigal moom Serigne Bass ak yàgg fa la wér di siyaara waa kër gi yëpp di fekk tey sant ak Serigne Saliou bu baax ci tabbi gi fi tabbiwaat ak xas yi ñu fi jàng ndax day mel ne waa daara sant Serigne Saliou la Touba ginnaaw laay jokkoo Aziz daa nekkoon suñu biir ñu koy siyaaraat yaayam ji ñu koy siyaaraat bu baax a baax a baax te di ko wax ne wax dëgg sëñ Touba nekkul loo xamante ni kenn ku ne ci ñun amaana njortoon na ko jàppoon na ne buñ fi ñëw beneen anam lañ fi ñëw ñun waa daara ji bu dul anam bii ndax kat lii yéenu ko kenn ci àdduna kon kat amaana boo waree jooy gis ñu la jooyle jàpp na ne loolu daa doy ak cant te ñun kat Serigne Saliou ci loolu lañu saa Aziz boobaak léegi ñu nekkoon ak moom daanaka jëriñ dafa génn moo tax tàbbiwu fi dafa nekkul Dakar moo tax mais boobaak léegi ñuy ànd ak moom mosuñu koo xam ci loo xamante ni safaan la ci liggéeyal sëriñ bi ànd nañ ceeg moom dem Xelkom ànd nañ ceeg moom Touba ànd nañ ceeg moom fu ne te fu sëriñ bi woote amaan dana ko ànd ak ñun te kat nit ku nekk amaan doo ko seede lu ay jëfam ndax kat jëfam yooyu mu doon jëfal sëriñ Touba loolu rek gëm nañ ni moo ko fay fekk ndax sëriñ Saliou kat dafa ne kenn rek moo ko jaaxal ku dund ba dee te demul Xelkom ngontub Xelkom kenn ku nekk da koy ñaan ngir am ko Aziz bu ñu wax ay ngont am na fa ay xëy am fa ay ngont am fa fanaan loolu rek daa doyoon ci ak seede ci moom barki Serigne Saliou Mbacké loolu dañoo doyoon seede ci moom ndax ànd na nag moom Xelkom du benn du ñaar du ñett mu doon jàmbaar ci biir tool yi doon koo xamante day bëggal mbooloo mi kon loolu rek bu ko suñu borom fayee wax dëgg yàlla kon jaratul kenn di tiit kon kenn ku nekk na nga xalaat sa digganteeg sa borom ndax loolu rek moo ci am solo ndax moom lu ma doon jëf daanaka jëf na ko lu ma doon ànd muy ànd ak Serigne Touba loolee def na ko te xam nañ ni kit àndoo conscience que ni foofee mu nekk Serigne Touba rek a fay fekk barki Serigne Saliou Mbacké si la dana wax naan benn murid rek moo ko jaaxal murid boo gis ñu war ko ci kuusu bàmmeel sañ na laa moomale ku la neex mais kuñ na la moomale ku dul Serigne Touba ba mënoon jóg da ngay xeeb ak yet ak jaas yi ngay jógee kon gëñ nañ ne moom Serigne Touba rek la gëm amul woon lu sëñ Bàcc te sëñ Bàcc rek moo nekkoon tiitaram te kat gannaaw ba mu jébaloo sëñ Bàcc Serigne Saliou da see teg ne ku jébal sëñ Bàcc am nga gërëm àdduna ak àllaaxira kon loolu kat amaana moo tax kenn ku ne ci ñun wàcc ci kaw suuf ngërëmal yàlla bu leen fi saako si kon Aziz ba nga ko amee dafa yàgg ndax ba mu jébaloo sëñ Bàcc la ko Serigne Saliou fa safara loolu kon kenn ku ne xam na ne amaana ngërëmal yàlla képp kuy wàcc ci kaw suuf loolu rek moo tax ngay wàcc kon ngërëmal yàlla kat boo ñëwee sëriñ bi may la ko taw féex te giñ nañ ne am na ko ndax jébal na sëñ Bàcc kon loolu dafa doyoon sëkk barki Serigne Saliou Mbacké loolu daa doyoon sëkk kon ànd gi mu ànd ak sëñ Bàcc lu neexoon Serigne Saliou la ndax kat dafa ne ànd gi ngeen ànd ak sëñ Bàcc kat lu ma neex la kon def ngeen lu ma noppal kon Aziz dafa defoon na lu noppal Serigne Saliou te kat Serigne Saliou kat amaan na kenn du jamonoon teg moom ci àdduna amaan dee den sa fan loolu moom lu ñu sante Serigne Touba la te moom kat nekkoon na suñu biir daan def lu rafet daan wax lu rafet mosuñu koo xam ci loo xamante ni lu ñàkk fay dal ci daara ji ñu nekkoon bu dee jëfal Serigne bi kenn ko si njiit te kenn ko ci mujj barki Serigne Saliou Mbacké jàmbaar la woon ci daara bi te ñun kat loolu rek lañu seede ndax mun ñoo seede leneen lu dul loo xamante ni dañ ko bokkoon muy liggéey Serigne Touba loo xamante ni boo liggéey loolu rek moo ko fay fekk leneen du ko fekk barki Serigne Saliou li ñu nekkee fii yëpp àdduna la rek mais boo liggéey loolu rek moo ko fekk ndax suñu borom moo la ko joxoon kon ba mu la ko jox tàgguwu la kon bu koy jël kat du tàggu kenn ndax alalam la kon ñun ñii fi des nan rafetal suñu diggante suñu borom te xam lii mu am ku ne bëgg na ko lii mu am ku sañoon am jóge fi monde entier di la ñaanal képp koo gis mu lay ñaanal kon loolu daa doon sant yàlla kon loolu kenn ku ne ci ñun bëggoon na ko mais kenn ku ne ci ñun lenn moo jar a ñaan ci àdduna mujj gu rafet te moom kat mujjëm giñ Serigne Touba ne rafet na ndax kat lii bu baax ak boobaag léegi kàddu seede yi ñuy dégg ci moom ci ñoo xamante ni sax mën nañ koo bañ a xam à 100% mais ñun dina dund ak moom nekk ak moom ndax bu dee màggal la kat daan na fa def lu mu ñeenti fan wala juróomi fan bu dee Xelkom la daan nañ fa def lu mat 15 jours parfois ñu def fa 1 mois kon loolu yëpp musul soppi jikko musul mel noo xamante ni kenn xàmmewu ko ci moom kon loolu rek dafa doyoon seede ak xas yi ñu fi yëkkati ba jàng ko fi dañu ñaan bépp bëyib ak bépp araf fekk ko foofee mu tëdd ci yërmande Serigne Touba yàlla na ko Serigne Saliou defal santaan nañ bu baax yaay booy di la jaarawaat luñu bokk di la ko masawaat bu baax metti na lool mais nag suñu borom moo la ko dénkoon te kat ba mu ko namee jël du tàggu kenn
bu lay jox du la tàggu bu koy jël tamit du la tàggu kon leen rek moo fi des ñëpp nan saxoo di ko ñaanal ndax que lii moom ku ne bëgg na wax dëgg yàlla di santaat bu baax a baax di leen siyaaraat bu baax jërëjëf loolu ci kàddu yi ndax Aziz man daan naa ko fekk fii loolu yàgg na ñu ngi continuer bi kon xam ngeen loolu man yàgg naa fii ñëw ñu àndee nag ak sëriñ bi mu doon loo xam ne man jëfam ci sëriñ Touba da daan jaar sama loxo fii ma daan woo téléphone Mass yow laa gën a wóolu mu ne ko yow bàyyi sa farce yi waayoo xam nga daa mën a farce fekk ma sama kër ma dem fekk ko kër fu ma sa dëkk fekk naa ko fa sauf fii mu mujjee dëkk nii fi dogali xewee su ma ñëwaan ma leen teg sama loxo ci xaalis bi su ma ñëwee naka lii kat jëfu màggalu Aziz la ñii ñëpp duñ ma bàyyi ma fen mën nañ ma seere ma teg ko seen loxo ne jëfu màggalam la te day toog ba guddi màggal mu ñëw su ñëwee lan demee ba ne suba la màggal lay ñëw maanaam bu ñëwee dal ba ñëpp ay bëgg ñëpp lay yee xayma yëpp lay dindi yeewu leen ñëw naa parce que mu doon koo xam ne nit ku baax ku ëmbal la xel comme boobu ñuy wax dafa korité kon loolu yàgg na 2004 umul xuraa Taïba umul xuraa ñu nekk fa di liggéey ba 15 jours yu mat sëñ Saliou ak yërmande ja mu woo cheikh bi na ko damaa bëggoon comme da ngaa yor ay ndaw yor ay élèves damaa bëggoon ngeen bàyyi leen ñu dem seen waajur ba a korité fa cheikh bi ak aalum ñëw na sëñ Saliou de moom dogal de wax nañ dogal dañoo bëggoon kan ñu toog fi ba dem après ñëwaat ma ne ko déedéet Mbàkke dóor tooy nañ ko dóor mu daal ay si boobu ci la korité am na photom bi ñuy wane fan yi loolu ñun ñi ñoo àndoon kon suñu ànd ak moom lu sincère la suñu ñëw ak fii nag ñu ngi toog tuub ci yéex gi ndax nekkoon ci màggal nekk ci liggéey ba te yëgoon nañ xew-xew bi yi fi métti lu loolu sax man ñu ne woon nañ bàyyi ba dimanche bi nga xam ne ñëpp dana mën a am jot ñu mën fee ñëw indi suñu njaal di la ko masaw bu baax a baax ndax yow rek ñàkkoo yaay ba nit ñi dañoo ñàkk parce que Serigne Touba ñun dañoo ñàkk parce que nit ki soo ko fréquenté lu mu xamoo ko te ñun dañoo fréquenté Aziz bokk moom lu bëri kër gi dama fi daan ñëw lu bëri xëy na nag jamono mooy dem ba soppeeku am yu bëri di changé ak boo wax ne Aziz fi la dëkkoon xam ne koo xam ne Aziz baax na daa ñëw fii ci saag boobu ma fi ñëw kii xale la ak ñeneen ñu nekk ñu ànd boo xam ne ànd na la doo nga àndee duñ koy ñaanal la fa mu nekk ay xéw leela ko fa fekk saawa xaawaat daal nañ ci yàqil na bu baax a baax ndax lu mu gàtt liggéey la Serigne Touba te tamit ñaqal la Serigne Touba loolu rek ak tawfeex la maa ngi tur bu baax a baax nag mais di la masawaat bu baax a baax jërëjëf